صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر bismillah barke Borom Tuubaa barke màggal gi salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar xamaani ala maahin ma alxabsa wa safar asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñoo ngi leen di nuyu di leen jaar di leen baal ak di ñaan suñu borom mu boole ñu jégal di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool tànd ak wér ñu fas yéene dikkaat ak yéen ci seen yóbbalu safar sëriñ bi dafa wax ne xaabat idaaya fiya xaasirina wa zafirat xawmiya shakirina xaabat idaaya fiya xaasirina wa zafirat xawmiya shakirina Sëriñ Tuubaa nee na samay noon yaakaar tas na ba yàqule nañu yaqeet sama nit nag am nañu ndam ba ña ngay sant ak a gërëm nee na samay noon yaakaar tas na ba yàqule nañu yaqeet samay nit nag am nañu ndam ba ña ngay sant ak a gërëm nañu yàlla defal dégg ak topp ñu ngi leen di ñaanal màggalu jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu jërë ngeen jëf شكرا بعد هند مقلد